أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi nga xamante ne moom lañu yàlla boole ñu daje fii muy Seyda Soumaya mi nga xamante ne borom bi daf ko wërsëgal borom kër yi ñaan borom bi defal ko barke ci sëy bi lépp lum ci yaakaar ak lum ci njort rek yàlla na ci fekk lu kawe njortam incha allah ñi jot a am yàlla may leen ak yombal ba ñu mën a taxawee sëy bi niñ ko war a taxawee ñi amagul yàlla may leen ñoom it ay borom kër yu baax a baax di jaajëfal suñu Seyda Fatima macha allah ci wasiya li nga xamante ne andi na ko dama naan jigéen ñi fu ñuy dem dañoo war di yor ay carnet di noté bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñuy dégg ci jotaay yi ndax xam-xam la te soo demee ba toog la nga bind mën nga am moo lay gën a jëriñ ca la nga déglu ndax yow saa nga déglu ba pare comme yitte yi dafa bëri te ñun li nekk ci bopp yi dafa bëri nga am lu la rëcc waaye li nga bind moom boo demee ba xoolaat ko di nga ko fekk fa nga ko bindoo kon ñu ngi jaajëfal Seyda bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ndigal yi nga xamante ne jox nañu ko joxaale nañu ko Seyda ndax dañ naan nañu fàttali ndax fàttali dafay jëriñ yenn saa yi fàtta lay doon yenn saa yi ñàkk xam lay doon yenn saa yi sàggante lay doon ñun nag duñu dénk Seyda ndénkaane lu ëpp la Umaama dénkoon doomam ju jigéen ja ba nga xamante ne ma ngay dugg ci néegu sëy moo Umaama bintul Xaaris dafa dénkoon doomam ju jigéen ja Umu Iyaas bintu Awf ay ndénkaane yu am solo yoo xamante ne defe naa ni jamono jam ko koy jox yàgg na lool waaye ba suñu joon yàlla tey ji saa yuñ ko tuddee ci ab jotaay day mel ne démb la ko yaay dénkoon doomam ba muy dugg ci néegu sëy moom Umaama moom ndénkaane yu am solo yooyu nga xam ne moom la joxoon doomam foo mu njëkkee dane ko yow sama doom bu jigéen su fekkoonte ne maanaam am dina tax jigéen sax ci biir néegu waajuram bu góor fii ngay toog doo dem ndax sa waajuru góor ku am la ku woomal la waaye man mii di sa ndey de soxla naa la lool ci kër gi waaye da di sëy dafa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la ñun dañ ñoo bind ngir góor ñi bind góor ñi ngir ñun kon lu mënta ñàkk la yow sama doom bu jigéen nga dem waaye bu doon lu mën a ñàkk la wala am mooy tax jigéen bu génn kër baayam yow ci sama penk yi ngay toog doo dem waaye bu fekkoonte ne tamit yar ak teggin day tax ba kenn du dénkaane kon yow kenn du la dénk ndax yar naa la fa ma la war a yale waaye itam màggee nga fa nga war a yar fa nga war a màggee Seyda mi xam nañ ne comme ni ko Seyda waxee sànq ci ay loxo yi mu meññee loxo yu tegu ci diine la ñu yar ko itam ci diine jàngal ko alquran ba mu mokkal ko ci sama daara la nekkoon fa la doon jàngale macha allah di ñaan yàlla sàmm ko bu baax a baax ci sëy bi mu dugg alquran boobu yàlla def ci dënnam mu mun koo jëfee ci digganteem ak borom këram ndax loolu rek doy na li nga xamante ne mooy ab ndénkaane kon bu fekkonte ne yar ak teggin mooy tax moom Seyda kenn du ko jox li nga xamante ne mooy ay ndénkaane kon daanaka Seyda mi du ñëw wala boog du def waxtaan wi man it du ma ci toftal lu néew li ma ci bëgg a toftal ndax dañ naan moom da jàng na mokkal na yaayam yar na ko baayam yar na ko na dem waaye lii da di lu mënta ñàkk ndax fàttali dafay doon loo xam ne dafay jëriñ moom Umaama ndénkaane lim njëkk a jox doomam dane ko lan wasiya bu njëkk bi mooy lan maa ngi lay dénk li nga xamante ne mooy doylu waaye maa ngi lay dénk li nga xamante ne moom mooy al mu'ashara bil husna mooy rafetal sa diggante ak sa borom kër ndax jigéen bu doonee koo xamante ne ku doylu la day doon koo xam ne ku neex a dëkkal la ndax du dem ci kër moroomam ba gis fa muy ñëw naan borom këram man de aw ma nangam
diw de këram ga nam mel diw de nangamam janam nangamee jàmbat yooyu nga xam ne day toj bopp góor yow boo doyloo du la dal kon la mu njëkk a dénk doomam dane ko na nga ànd ak sa borom kër ci li nga xamante ne mooy doylu waaye na nga ànd ak moom ci li nga xamante ne mooy rafetal li nga xamante ne mooy seen nekkin waaye rafetal ci dégg bi nga xam ne moom ngay dégg ay ndigal ndax dañ naan wax li muy neex neex déggin bu neex moo ko dàq daye saay sa borom kër wax nga déggee ko noo xam ne du bokk ak moom nam ca jublu moo tax mu ne ko na nga déggal ni nga na nga rafet ni nga xamante ne noonu ngay déggee sa ndigalu borom kër ndax li nga xamante ne moom mooy doylu mu ne daa am ak noflaay boo xam ne moo ci ne waaye day noppalit sa xolu borom kër bi nga xam ne xam na ni soxnaam dafa doylu kooku xelam dafay dal mu ne ko waaye rafetal gi ngay rafetal ni jëme ci moom loolu jaamu yàlla la ndax yàlla moo ñu ko digal yàlla moo ne wa ashiruhunna bil ma'ruf yéen góor ñi na ngeen nekk ak jigéen ñi ci nekkin wu rafet waaye jigéen ñi itam na ngeen nekk ak góor ñi ci nekkin woo xam ne bu rafet la kon dénkaan lu njëkk li lan la mooy da koo dénk li nga xam ne mooy doylu waaye rafetal jëme ci ki nga xamante ne mooy borom këram ñaareelu dénkaan bi ak ñetteel bi lan la ko dénk daf koo dénk ne ko maa ngi lay bàyyiloo xel ci sa bëti borom kër nan la ko bàyyiloo xel ci bëti borom këram mooy dane ko sa bëti borom kër yi bu mu tegu ci lenn loo xamante ne lu ko naqari la ci yow wala ci kër gi nga xamante ne mooy fi ngeen di dundee moo tax jigéen war a di sàmm boppam ba saa yu taxawee di présenté wu si kanamu borom këram day présenté woo loo xamante ne saa yu ko xoolee dafay kontaan ci moom bañ laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy jigéen bu baax daf caa boole mu ne koo xamante ne soo ko xoolee da ngay bëgg soo ko xoolee da ngay bëgg ci jikko yu rafet yamu làmboo boo ko xoolee da ngay bëgg ci kàddu yu neex yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo digganteem ak borom këram soo ko xoolee da ngay kontaan ci li nga xam ne mooy na muy solo ak na muy doxee ak na muy waxee mu ne ko kon li ma lay dénk mooy sàmmal ma ay bëtam mu ko teg mukk ci loo xam ne ñu ñaaw lay doon bari na góor bu sonn tabax kër jël jigéen dugal ko fa mu def fa ñetti weer ku ñëw ci kër ga dootoo ko xàmmee ndax na mu koy doxalee ak na nga xamante ne mooy ñàkk a set ga nga xamante ne mooy ne ci biir kër gi su ko defee du xool lu ko neex du xeeñtu itam lu ko neex mu ne ko li nga xamante ne noonu ngay bàyyee xel ci li nga xamante ne mooy fi muy xool na nga bàyyee noonu xel ci ay bakkanam ba mu xeeñtu mukk loo xam ne lu naqari la lu jóge ci yow wala ci lu jóge ci place bi nga xamante ne foofu nga nekk kon ni ngay sàmmee ay bëtam noonu ngay sàmmee bakkanam ba nga xamante ne xet bu neex rek moom moo koy daw jigéen war naa moytu di yuuxu borom këram wala muy jege borom këram fekk na xet ngay génn ci moom xet bu naqare loolu jigéen war na koo daw moo tax am ku ma mës a wax ne ma des saa nga gis jigéen borom këram sori ko mu naa sama borom kër léegi daf maa sori léegi jegeetuma di ko jàmbat mu ne waaye fekk ne xet mooy gillee ca moom te borom kër gi xamut nu mu ko koy waxee day saa yu sew yooyu am ci biir kër te doo xam noo koy waxee si soxna am na koo xam ne nee na ma moom dafa musoon a am soxna soo xamante ne moom ci naar yi xam nga naar yi ñooñu gën a sensible mu ne soxna si buy lekk day coqam-coqami te moom loolu day déranger ku góor gi te xamul nu mu ko koy waxee yenn saa yi mu jox ko ngaan su wàccee war a teel a ñibbi si du teel a ñëw de day jaar restaurant reer ba suur bu ñëwee ne ko suur naa pour jigéen bi commencé njort ne borom këram bi moom dafay maanaam day jàdd fekk ne jàddul fenn de waaye ni muy lekkee moo koy déranger ndax am coxam di def xaw a déranger te mënu ko ko wax bi mu ko waxtaanee ak nit kooku ne ko wax ko soxna si mu ne ko mënu ma ko wax mu ne ko boo ko waxul nag du ko xam moo tax loolu lu sensible la ci diggante borom kër ak soxnaam mooy li leen di naqari ci seen diggante nañ koy wax li la naqari ci sa borom kër boo wéeteeg moom wax ko mais xamal ni nga ko koy waxee li la naqari ci sa soxna wax ko waaye xamal na nga ko koy waxee waaye denc ak téye li ma naqari sama soxna wala li ma naqari sama borom kër loolu day yàq sëy dafay yàq sëy li la naqari ci sa borom kër rek fexeel ba nga wax ko bil ma'ruf ci ak njekk mu daal di koy bàyyi xel daal di doon loo xamante ne lu muy moytu la mun nga koo wax ci njekk am na ñoo xamante ne bu ñu jaaxlee rek dañuy jaxasoo mam na ci ay góor nga defee mawqif bi rek mën na tax ñu réagir noo xamante ne réaction ba day xaw a doy waar buñ demee ba ci kanam lañ foogoon amu ñu soog a dellu si ne man de damaa foogoon ñii loolu bëri na góor ñu muy dal loolu war nga cee mën a wax ak sa borom kër ne ko ah damaa bëgg bu mbir amatee nañu ànd ak dal ndax suñu ànd ak dal mën na am bu solution amee
duñ ci am kersa waaye nag bu ñu gaawtoo mun na am bu boobaa mbir leneen dana ci xew te doo ci ànd ak benn mer loolu defar nga jikkoom yokk nga ko ab jikko te yow yëgoo ko da ngay gis ne bu la déggalee dal googu da ngay commencé di ko instauré ci moom kon lu mën a nekk la dañuy fexe ba di wax ak borom kër yi li ñu naqari ñoom it ñu ñuy wax li nga xam ne moom moo ñu naqari ndax loolu mooy communication ci biir sëy kon mu ne ko da nga fexe ba li nga xamante ne mooy ndox na doon sa xarit na nga ñeme ndox lool ndax nee na ko parfum bi gën a neex ci parfum yi mooy ndox ndax dina la jox xet goo xamante ne xet gu neex lay doon doo am mukk xet gu naqari mu ne ko da ngay baaxoo li nga xam ne mooy alkoxl mooy crayon yi naar yi di faral di rëdd seen bët muy tusngal mu ne ko ndax loolu dafay taaral ay bët jigéen na nga ko saxoo di ko defal sa ki nga xamante ne mooy sa borom kër mu ne ko dénkaaneel juróom bi ak juróom benneel bi mooy lan mu ne ko na nga bàyyi xel biiram na nga ko bàyyi xel ndax li nga xamante ne mooy xiif dafay alak góor am na góor ñoo xam dañoo ragal xiif wala li ëpp ci ñoom dañoo ragal xiif mu ne na nga bàyyi xel biiram bu la ci kenn doy sa biir borom kër bu la ci kenn doy yow nang ci doy sa bopp waaye da ngay gis ñun yenn saa yi ñu xaw a tayal goo xam ne boo amee doom bu am 10 ans 11 ans rek nga commencé di ko utiliser di ko topploo lu papaam di lekk wala nga am jànq bàyyi ko sa borom kër loolu du yoon da nga war a doon koo xamante ne sa borom kër lekkam yow ci sa loxo lay jóge waaye danga ci nangoo sonn lool ndax mu mën a lekk qualité mën a lekk lu baax ndax am na loo xamante ne boo ko soxlaa danga koy waajal ku bëgg sa góor doon góor bu dëgër macha allah dee ko jox lekk bu baax muy lekk di naan lu baax ndax dama ne wér-gu-yaram li ci juutu mooy la ñuy lekk ak la ñuy naan yenn saa yi nag ñun ñu farataal sol gi ak li nga xamante ne mooy nekkin wi waaye duñ farataal lekk gi ak naan gi waaye boo wérul boo dëkkee fu neexee du neex si yow soo solee rafet du rafet si yow kon foog ñu ànd ak wér pour ñu mën a jëfandikoo xéewal yooyu kon na nga bàyyi xel ci sa lekk borom kër ak li muy naan dénk na ko ki nga xamante ne mooy doomam waaye daal di koy ne tamit na nga bàyyi xel ci waxtu noppaloom su demee ba war a noppalu na nga ci bàyyi xel bu baax a baax mu mën a am ak dal ci biir kër su jaree nga noppiloo xale yi nañu noppi su jaree nga def benn ambiance boo xamante ne kër gi dina am dal def ko moo tax ayib la ci jigéen boo xamante ne maanaam néegam daanaka moo porcheur yi ñooy xaw a nuroo ngeen baal ma ci kàddu bi mooy fii mbaam foofu di tëdd ñooy xaw a nuroo maanaam borom këram balaa muy tëdd ci kaw dal foog mu dégager ko da foo ko fekk yére xale yeeg bagage yëpp ñu ci kaw dal borom kër bu mu noppalu foo mu dégager bagage yi ba pare soo ko mën a am fu mu tëdd loolu ayib la ci jigéen war na fexe ba néegam moo war a doon aljanna borom këram ci biir kër gi fenn bu ko doy ci kër gi lu dul néegu soxnaam nga xam ne fi lay amee ak dal xet bu neex fa la koy xeeñcoo kàddu yi neex fa la koy déggee kon kër gi yëpp noppaloo kaay la waaye rawatina néeg moo tax néeg nekk place intimité boo xam ne jigéen daf ko war a fonk jigéen daf ko war a ndamoo ci biir këram nga xam ne borom këram bu duggee ci biir néegam day sant ne man maa ngi aljanna ci kaw suuf loolu jigéen daf ci war a bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des mooy juróom-ñaareel bi ak juróom-ñetteel bi mu ne ko na nga bàyyi xel sa kër borom kër ak li nga xamante ne mooy alalam jigéen waru di yàq alali borom këram teg ko ci ne soo leen dajalelee dañuy takki sa morom boo leen dajalelee lu takk dañuy takki sa morom bu ñu waree takk dañuy takk kon man li ma war naa ci nekk te itam sàmmal ko alalam loolu du la sa borom kër sant de sa borom moo la ko sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo boole jigéen ñu baax ñi ci ne lan mooy ñi nga xam ne soo leen wanee ginnaaw ñu sàmmal la seen bopp sàmmal la seen alal sa alalu borom kër danga ko war a sàmm waroo seetaan mu yàqu sa borom kër bu yoree sax ak commerce yow war ngaa mën a jàng tuuti ci commerce ba mën ko caa jàppale buy lépp activité boo xam ne ma ngi cee yëngatu war nga caa xam tuut pour mën ko caa jàppale bu dee ak borom xam-xam la di woote war ngaa mën a góorgóorlu ci sa comportement ba mënoo ab wootekat bu jigéen ba kenn du ko xas ci ab wooteem loolu yépp ci façon yi jàppale sa borom kër la sàmmal ko li nga xamante ne mooy boppam ak li nga xam ne mooy alalam kon dénk na doomam bi ne ko na nga ma sàmmal sa këru borom kër waaye na nga sàmm alalam waaye na nga ko sàmmalit ak njabootam ndax nit amul lu ëpp njaboot gi nga xam ne moom la ko borom bi wërsëgal tey sàmm njaboot gi weesuwut yar njaboot gi ci diine te yar njaboot gi weesuwut yow nga yaru ci diine ba pare mën cee yar njaboot gi ndax faaqidu shay la yu'ti
li nga amul mënoo koo joxe kon yow yaay ji foog nga yar ci diine ba pare mën a yar si sa njaboot ci diine kon yooyu bokk na ci li nga xamante ne moom la Umaama dénkoon soxna doomam ja ba muy sëyi fukkeelu tomb bi ak juróom-ñeenteel moom lu ko ca wax dane ko na nga fexe ba doon li nga xamante ne mooy sa sunduuku borom kër maanaam sa borom kër ay secret yépp yow yaa koy gàll dama naan jigéen bi ne war naa fexe ba def jëkkëram mu nekk confidentam yow it moom it yow nga doon confidentam maanaam ku nekk am confiance ci moromam di dénk moromam li nga xamante ne mooy ay secret yooyu kenn ku nekk di ko sàmmal ki nga xamante ne mooy moromam ndax secret ci biir néegu sëy dafa doon loo xam ne lu am solo la góor fi muy ñàkk mën a wóoroo soxnaam rek mooy mu wax ko génn dem dégg ko feneen moo tax toujours dama naan jigéen war na fexe ba dalal bu xelu borom kër ne ko boo rayoon nit sax boo ñëwee ne ma rey naa nit dinaa la dalal laaj la noo def ba rey ko suñ paree nag ñu xool ban solution lañ war a am ba borom këram ñeme tey bu demoon def musiba bu ñëwee dina toog yow nga man de lii ak lii moo ma gaar nangama nangam ndax xam na ne di nga ko amal dal boobu yàlla jox ñu mu nekk suñu rëb mu ne dee leen dalal boobu lu am solo la waaye yow boo dalulee munoo dalal boobu moo tax dal boobu war a nekk suñu mooy tax ba sa jëkkër wóoru la ba nga xamante ne saa yu jaaxlee du mën a wax ak kenn lu mu sori sori dina la woo téléphone wax ak yow wala mu ñëw ba ci say tànk ne la man de lii ak lii moo ma gaar nga xam ne di nga am dal boo ko accepté di nga am dal boo ko waaye nañu xool ñun ci suñu biir kan la borom këram di labat soxna ñëw ne ko man de gis naa soxna su baax koo xamante ne yaakaar naa ci moom de mën nañoo dund maa moom dama koo bëggoon a takk kan ci ñun na natt boppam mooy am dal bu toll ne même bu fekkee am na lu muy yëg ci biir xolam dina ko de loolu de moom wax dëgg yàlla ñu ngi la ciy ñaanal parce que xam na ni yàlla moo ko may mu takk ba ñeent te bokk na ci nangul sa borom mooy nangul ba nangul ko li nga xamante ne sax yow sa xol mi ngi ci am lu muy ñukki ndax ku ne xam ne ne jigéen dafa fiir waaye nangul yàlla dogal mooy tax nga nangul sa borom kër li nga xamante ne mooy lam bëgg a def munoo ko attanoo ko yow ci sa yoon nekk ci moom bu ko mënul attanu ko loolu digganteem ak boromam la du sa diggante ak yow soxna si mu takk boppam la ko takkalu loo dëgg yàlla boppam la takkal soxna bu guddee kuy fanaanoo moom ñun li ñu diisal mooy yenu gi ñu yenu lu ñu moomut man boo takkee soxna ba ñëw sa bopp woo ko takkal boo ñëwee ne dinaa la jàppale su ma ko mënee nu ma ko mënee dinaa la ca jàppale te yàlla rek tax ndax nangu gi ma nangu ne yàlla moo la may nga takk ba ñeenti soxna waaye yenn ko sama diggu bopp bii dañ maa takkal wujju foo tool di ko way ba affaire bi diis gann ci sa kaw loolu du yoon nañu jël ku nekk ñu jox ko li mu moom ku nekk ñu jox ko ay responsabilité manit ma jël li nga xam ne mooy sama responsabilité kon bokk na ci lim ko dénk mooy na nga sàmm sa secret borom kër waaye na nga doon ab xaadimaam maanaam koo xam ne foo ko fekk mi ngi xidmaay borom këram comme na asma doon xidmaa ka nga xamante ne mooy Zubayr di ko doon koo xam ne dafa doon toppatoo borom këram di topp li nga xamante ne mooy borom kër ci ay besoin am ne ko ndax soo nekkee xaadimaam moom dina nekk sa xaadim maanaam dina nekk soo nekkee jaamam dina nekk moom sa sang boo xam ne dina la jàppale te dina la yërëm néew na ci góor koo jàppale moom mu fay la leneen lu am la nag waaye néew na ci góor boo xamante ne gu nit la te diine nekk ci moom nga defal ko teraanga mu delloo la leneen lu moom néew na itam ci jigéen joo xam ne ju am diine la nga defal ko teraanga mu delloo la lu safaan yenn saa yi mu am nag waaye li gën a yell mooy ki la defal njëkk la delloo ko njëkk kon soo xidmaa sa borom kër nangoo sonn ci moom te yàlla rek tax yàlla wommatal la ko moom it mu ñëwaat ci yow di nangoo sonn ci yow nañu bàyyi leen xel mooy li ñuy def na yàlla tax suñu defee te yàlla tax rek dañuy gis résultat bi ci saas mais suñu defee te yàlla taxul rek résultat yi dafay xaw a manqué kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñuy jëf ci borom kër yi rawatina bu ñu amee rakk nag concurrence bi commencé dañuy fàtte ne jaamu yàlla moo ñu andi woon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon loolu la Umaama dénkoon doomam ju jigéen ji ba muy dem loolu la ñuy dénkaat Seyda ci fa mu jëm di ko dénkaat suñu bopp waaye di leen ko dénk yéen soxna yi ñu defetalaat toogaay yi defaraat toogaay yi te xam ne defaru du wees beesalaatit du wees defar tamit du wees kon yàlla ñu yàlla sàmmal borom kër yi sàmmal ñu diggante yi te may ñu ci li nga xam ne mooy aljanna bi nga xam ne moom lañ ciy wut subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant
astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seyda ñu ngi lay jaajëfal Seyda Hadiza Soumaré macha allah dénkaane yi am na solo am na yàlla may dégg ak topp macha allah xam naa duñ am luñ si yokk sax ndax waxtaan bi moom macha allah mat na matale na lool macha allah xanaa di leen ñaanal rek yàlla def ko seen misaan xasanaat dencal leen ko ba du dara du ko yàq incha allah ñu leen di jaajëfal bu baax xam naa timis bi dafa jige moo tax mënuñoo sori si wax ji ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp barakallahu fiikum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mais yaa ngi fi man yaa ngi fi demagul léegi dem